salaamaaleykum wa rahmatullah yaaram maa ngi leen di nuyu baax jaar leen bàyyi nañ ci jàmm bu baax alhamdulilah macha allah yal na yàlla dolli tawfeex ci barke alxuraan. xam naa dañuy ñëw ci yenn tabia yi ak étoiles yi ak sarax yi bu ko defee laata ñuy egsi ci loolu dañuy tàmbalee ci mooy aaya bi ñu doon junju démb te ma doon wax naan am na ku ma ko doon laaj lan laa ci mën a wax ci njariñ aaya boobu nag boo xoolee mu ngi nekk mel na ni surat Nuur aaya 35 la je pense mu nekk allahu nuuru samawati wal ard masala nuurihi kamiskaatin fiha misbaax al misbaaxu fi zujaajatin zujaaja ka annaha kawkabun durriyun yuuxad min shajaratin mubaaraka زيتونة لا ضرخية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسس نار النور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم mu doon wax lan laa ci mën a wax gis naa ci téere asraar yu bari ñu di ko jëfandikoo ci wàllu koo xam ne am dégg-dégg da koo jafe c'est-à-dire fahmu mooy xel mu neex rek nga xam ne buy jàng wala muy déglu dara pour mu comprendre daf koy jafe moo xam alxuraan lay jàng wala njàngum àdduna lu mu ci mën a doon bu jëfandikoo aaya bi yàlla mën na ko ci dimbali waaye boobaa daf koy bind juróom-ñaari yoon boole ko juróom-ñaari fatiha boole ko ak tamit mooy benn baytu Sëñ Tuubaa muy waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min al xayraati yàllaahu loolu nag bokkul ci cosaanu secret bi waaye man maa ko ci boole ndax dama ko ci daan boole saa yu ma ko daan kiiwa gi demee noonu liggéey mu waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min al xayraati yàllaahu mu boole ko ci juróom-ñaari yoon bu ko defee nag mu ut lem di ko jëfandikoo ci diirub une semaine waaye nag bisu dimanche la koy tàmbali comme su ko bindee samedi dimanche fajar la koy tàmbali balaa muy lekk dara rek wala balaa muy naan dara mu jiitu ci biiram def ko nag ba mot juróom-ñaari fan loolu daal xam naa bu dee ci wet googu baax na lool dina ko mën a dimbali ci wàllu asraar ci loolu mu bàyyi ko xel kon bu ñu jugee ci loolu rek ñëw ci tabixa yi ci Anta Mbaye la wax Anta Mbaye nag nature bi dafa nekk naari yu astafurla lu ma dal dafa nekk turaab yu laa bëgg a wax turaab yu étoile bi nag nekk zoxratu nekk 6e position ñi seen tabixa doon suuf bu ko defee moom nag baax na muy saraxe ñebbe wala ceeb wala dugub wala mboq yi yëpp yum ci saraxe mën na am yàlla dolli ko sutura mbir yi gën a ubbeeku mën na am yàlla dolli ko sutura mbir yi gën a am tawfeex bu baax a baax ci kàttanu borom bi bu ko defee étoile boobu nag dafa am heure yoo nga xam ne daf koy génn ci semaine bi juróom-ñaari fan yi donc bu dee dimanche 8h lay génn après 8h dafay dellu si 3h lundi bu nekk nag moom dafay ñëw 12h benn yooyu boobu lay ñëw mardi bu nekk nag dafay ñëw mardi dafay ñëw 9h après 9h dafay dellu si 16h mercredi bu nekk nag mu ngi génn étoile am boobu di zoxra 10h lay génn 1h lay génn laa bëgg a wax de mercredi 1h lay génn jeudi bi dafay génn 10h après 10h 17h vendredi 7h lay génn comme mois bu demee dafay dellu si 14h samedi moo ci topp mu génn 11h après 11h dafay dellu si 18h kon loolu moom mooy nature bi nga xam ne mooy bu Anta Mbaye mu xame ko noonu te góorgóorlu ci bu baax du ñàkk yàlla mën na ko dolli suutura dolli ko jàmm xam naa dañuy yem ci benn boobu rek lu ma kenn waxoon tamit loolu fàttali naa ko lu bari 7 étoiles yi ñuy lim bokkut ak li nga xam ne moom la ñuy tuddee buruj te mu nekk 12 muy fukk ak ñaar te ñiy jàng tubaab di ko wax horoscope yi nga xam ne xëy na loolu ñu bari ñu ngi ci wax nga xam ne dañ naan boo juddoo janvier wala dañ naan boo juddoo mois de août ba nangam lion moom mooy doon si kii exemple boobu noonu loolu bokkut ak lii ñuy wax ñaar yoo xam ne xaw nañoo
wuute tuuti kon loolu ñu xamee ko noonu yooyu nag dafa mel ni gis naa ñu bari ñu ngi koy def waaye wuute na ak lii parce que lii dañ lay wax ni étoile bi xam nga day ñëw par exemple boo ko doon calculer nga toog mën ko calculer ak machine dañ lay wax ne mën na ñëw étoile bi mën na ñëw def fi 52 minutes mën na ñëw def fi lu ko moyen mais comme nit ki du ko mën a calculer dañ koy wax ne 1 heure de temps la fi def donc bu ko defee bu ko ciy natt du juum benn yoon boo ko tànk horoscope yi nga xam ne moo ngi ci journal yi wala yu demee noonu nga xam ne saa yoo xamee jour bi nga judd rek di nga mën ne horoscope bii laa bokk nangam wuute na ak lii mel na ni lii moo xaw a gën a xóot tuuti xëy na yal na yàlla def jàmm ak salaam bu baax ci barke alxuraan karim